مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم مصطفى نويت ما يجدد سنته حلاوة النعمة ni'ma amul moroom an nabiyu kañu solo war rasulu tey yonante ba ni'ma amul moroom allazi ka nga xamee ne jaada tabe na bi suulin ci paju aajo la naa ñeel nu bi rabbihi ca boroomam ba aljamili kay aji rafet min dikrihi ci alquraanam ja wal laqami ak yoon wa mu ne yonante baa ngi nii di yonante bu ñàkk moroom yàlla mayenu ci darajaam ànd ak alxuraan ji nga xam ne moom la andi ak yoon wi mu xàll yàlla mayenu ca lépp luy pajug aajo du daldi am rekk pajug aajo ayaatu taaha kiimtaani taaha ahmad laa tatanaaha duñu daytal maanaam duñu jeex sarmadan mukk wala faw wanat lottu na xuwaa dawil huda kattani waroom jub ga an xattihaa wali seenu bind bil xalami ci xalima xeeti kiimtaan yi nga xam ne moom la yàlla feeñal ci yonante bi la ne amuñu yemuwaay ñi nga xam ne ñoo amuk xamaku xàmmee ak farlu bind itam mënuñoo fexe ba bind lépp rawante na nag ci biir kimtaan yooyu alquran ci boppam alquran mi nga xam ne moom lay bëgg a dugg wax ca lu yaatoo yaatu ak ni ko yàlla defe mu yéemoo ni moom alquran arsalahu yónni na ko allahu yàlla ila kullil wara jëm ci mboolem mbindeef yi murattilan mbir mu muy aji jàng dikran alquran unzila joj wàcceef na ko alayhi ci moom hudan mbir mu muy jub li dit taxallumi ñal boroomu xamlu ne yàllaa ko yónni ci mboolem mbindeef yépp mu indi alquran joo xam ne da koy jàng di ca wane yoonu yàlla wa nga xam ne ku bëgg a jub rekk alquran dal la koy wane la yoon waa ngi nii hudan lil muttaqin akrim kawteefu tedd nga bi daalikal kitaabi ci boobee téere fii nekk na ci moom hudaahu jubam nga ko tawaabu ak yool ba fii nekk na ci moom alxitaabu wàqante wa wal jawaabu ak tontu la min rabbina tukkee ci sunu boroom dil xidami kay boroomuk jiitu alquran ji la ne ni ko yàlla fonke ak ni mu ko terale kenn mënu koo wax lépp lu di ak jub mi ngi ci alquran lépp luy maye tuyaaba mi ngi ci alquran la yàlla waxanteeg jaamam ñi bëgg ñu xam ko ak lépp li tontu seeni aajoog seeni laajte lépp loo xam ne daal lu ñu waroon a laaj la aajoo ku leen ko leeralal lépp rek mi ngi ci biir alquran huwa moom ashifa mooy saafara sa min kulli daa in ci jëpp jàngoro li man ñeel képp koo xam ne i'tamada sukkandiku na alayhi ci moom wa man abaahu koo xam ne bañ na ko turida dàqeef ko daa xasratin mbir mi boroomuk perte wa nadamin aku réccu mu ne alquran mooy saafaras jàngoro yi biir ak bitti
wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin waaye nag nee na ku ko gëm te sukkandiku ci lay doon kat saafaraam lay doon pajuk aajoom nde koo xam ne moom da koy weddee ka bañ dañ koy dàq rek mu perte faw rëccu faw alku faw moo tax alquran ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin da caa teg wala yazidu zalimina illa xasaaran wa kullu shaxsin jëpp jëmm alxada joj jeng na fii ci moom walam yejju taxidan te farluwut walam yejju taxidaa ci booy jàng niñ binde ci way wi bi tawbatin ci ak tuub laaqa mu taseeg arrada alkande laa qarrada min rabbihi tukkee ci boroomam ba al muntaqimi kay aji fayantoo képp ku dëng bay weddeeka diingat alquran te dalul di farlu gaaw a tuub gëm ko te topp ko yàlla boroomam mooy fayantoo ci moom moo koy alak wax moom alquran allazi mooy la nga xamee ne man ihtada ku jube bi hadihi ci jubam gi naa la mu am hudan jub wa yaxtawi te muy làq alfawza texe xadan ci ëllëg daa xismatin mbir mi boroomu mucc min niqamin ci ay mbugal ku yàlla baaxe nag moom mu gëm alquran gëm ni alquran moo rëdd yoon wa yàlla taamu ko ci aw mu dal ci aw rek bañ koo wàcc kooku moom day boole muccuk teeg ëllëg ak texeg teeg ëllëg wax wa moom alquran kitaabuhu mooy téeréem ba almubiinu bay aji leeral bay aji leer ba noppitam bay aji leeral jaa addikke na bi ci moom an nadd bu aji baax ja al aminu kadi kuñ wóolu bi idni rabbil alamina ci digalul buurub mbindee fi hudan mbir mu muy jub li xaawil aqwami ñeel aji làq yoon wa gën a jub nee na alquran mooy téere bi leer nañ nañ ba noppi yàlla leeral ci biir lépp lu jaam ñi aajo wokku leen ko leeralal mooy téere bi gën a màgg ci téere yi yàlla jox ko ndaw li gën a màgg ci ndaw yi mu indi kuy ngéejoo xam rek yoon wa gën a jub na jàpp ci alquran xam ne alquran moo wone yoon wa gën a jub alquran rek moo di ak njub lu bokkul ak moom ak cànkute la wax wa moom alquran allazi mooy la nga xamee ne man add bara ku dëddu anhu wan ko gannaaw wa ma tadabbara te seetantalut fii ci moom xasaa kon mooy na rabbal wara borom mbindee fi ubbu xookatan mbir mu muy ab reetaanukaay ab reelookaay daal li lu wamin ñeel way yedd wala boo ko taara lil lu wami jam xulaa im ku ko wan gannaaw amul yitte ci xam li mu làmboo nangu wuccee seetantal dara mel ne kon alquran jëralu ko dara kooku day mooy na yàlla te tey doon faw ku ñuy teg yaraange di ku ñëpp jéppi di ku ñëpp di reetaan jàppe ko ab reetaanukaay boo xam ne daal koo ko gis rek ree wa huwa moom alquran allazi mooy la nga xamee ne man sabata ku sax fii ci moom walam yaltafitan te gestuut walam yaltafitaa mooy nekk ci mbind mi daa xamalin mbir mi boroomu jëfe yekkun kon mu nekk fatan di waaju ñàkk moroom
hinda shakori fa santaakon ba al akrami ka gën a tedd képp koo xam ne dafa doyloo alquran xalaatuta geestu la neen mu sax di ko gëstu di ko jéem a jëfe kem kàttanam day daal di doon rek waaye yàlla ju ñàkk moroom wax wa moom alquran allazi mooy la nga xamee ne manik tafaa ku doyloo bi ci moom ihtawa kon làq na maanaam kon am na rek maa la nga xamee ne xadd kafaa doy na wala yu laaqi te du taseeg ku la fa dawil ada coonay woroom lor bil karami ca tedd nga la alquran mooy loo xam ne ku ko doyloo na lu doy doy bu doy doon mën a wees doy sax ñu ne ku ko doyloo nga lu weesu doy te ku mel nii bu ku kàccoore jógee bëgg koo sonal bëgg koo lor itam yàlla moo koy aar ci ak mbaaxam ak teraangaam ba kàccoor yi duñu mën a agsi ci moom ahmadu dinaa sant rabbi sama boroom xalaa kitaabihi ci téeréem bi allazi bi nga xam ne xalaa kawe na kulla kitaabin bépp téere nus ci la bopp wàcceef na ko bi kalkal yi ci sama xol wabil fami ak ci gémmiñ gi ak ci gémmiñ maa ngi doolee sant yàlla sama boroom cantuk xol ak làmmiñ ci xéewal gi nga xam ne moo di alquran xam naa ne xéewal la gumu xéewale jaam ñi waaye nag man maa ci raw maa ci ëpple li mu ma ci defal defa lu ko ci keneen ashkuru dinaa sant rabbi sama boroom al azima bi aji màgg ala kitaabihi ci téeréem bi al hakimi bi aji bari xikam wa fustu te tuufu naa fii ci moom bi xoloo min ci ay xam-xam tufhimu yooyu danañu weddamloo daa talafumin boroomu soomu talafuman ci xumaasi yu bi ak lafama ci sulaasi yu bi mooy li ñuy wax soomu maanaam muur gémmiñ wala muur catal bakkan te muuree ko lu bokk ci làmbaay mu ne maa ngi dellu di gërëm yàlla ci alxuraanam ju xereñ ji nga xam ne ni mu baree ay xikam yàlla rekk ko xam moom mi ko wàccee maa ngi dellu di ko gërëm ci alxuraanam ji mu ma mayee ay xeeti xam-xam yoo xam ne wedam loona képp ku yàlla bind saxalal ko gémmiñ gu muy muur aka muri kitaabu rabbiya téereb sama borom bi alkitaabu mooy dëgg-dëggi téere bi nafsi daalikal kitaab ci yaxu bam ne daalikal kitaab laaray ba fii bi ci moom xosimtu lañu ma musale min itaabin ci yaraange wa jaali baati saqami ak way ñoddi jàngoro way ñoddi ak ràgg way jàngoro nee téere bi yàlla saa borom bii rek mooy dëgg-dëggi téere ba borom téere bi ne daalikal kitaabu laaray ba fii kon nee na borom téere bi moo waxal boppam ne téere bii mooy dëgg-dëggi téere féete kaw téere yépp mu ne ci téere bi la ma yàlla musale ci lépp luy xeetu yaraange ak lépp luy xeeti jàngoro yu zahir ak yu baatin ak lépp lu mën a andi sax jàngoro